ci ndigalul sunu kilifa sëriñ Xamsatu moom Cheikh Souhaïbou di ko ñaanal bu baax it moom it liggéey bi sëriñ bi teg ci loxoom mu am ci ndam lu kawe sëriñ moom xam na li muy def juumut ci dara. xam naa lii sëriñ Ahmadou wax ak kàddu yu ko jiitu te jógee ci sëriñ Moustapha ak sëriñ Youssou matale na sëkk doy na sëkk itam dafa mel ni man li ma dégg ak ni ma déggee sëriñ bi am nañ ci jotaay boo xam ne wax na ca ak man waaye la ma ci sama dégg may mooy sëriñ bi ci boppam dañoo bëgg a gësamal sëriñ Tuubaa waaw sëriñ bi nag njariñi kese la yu lëmm yoo xam ne du jékki-jékki di wadd faaw ñu gësam ko buñ ko gësamee nag ñëpp mën a jariñu dañoo bëgg a gësamal sëriñ Tuubaa moo tax mu xiir ñu ci xasida yi ndax jëmmi sëñ bi ci boppam bari waana saa yu ne léeg-léeg daana génne li ne ci moom waaye dafa mel ne ci ginnaaw buñ jàngee xasida la ko daa def nga xam ne daana ko bëgg a génne sax tax mu woote ne nañ ma jàngal xasida nañ jàng ñu jàng ba àggal mu doog a wax li mu bëgg a wax wala mu génne li mu bëgg a génne naa ci indi tuuti ay mbir rek am na boo xam ne dañuy jàng xasida ak muxaddamaatul amda ba es ci yebbu sumtidaahi jumlatan xaasaha nabi min an nafi wa huwa al bahru sul jalbi wan nafi mu ne taxaw leen ñu taxaw mu ne njëriñu yonente bi sallallahu alayhi wa sallam de bu fekkee fukk la benn bi lañ jox yahood yi ak nasaraan yi ñu bew waaye juróom-ñeent yëpp ma ngi ca waggam ya xam ngeen lu ko fa mën a jële ñu ne ko bëgg nañ koo xam mu ne fu ñuy jàngee sama xasida yi xam ngeen nu muy demee ñu ne ko bëgg nañ koo xam mu ne day mel ne déem gu ñor ba buñ ko gësamee mu wadd buñ ko gësamoon mu wadd ponkal ma gën a am la jàpp ca dàtt ba di gësam ba kenn ci mag ñi ne ko mbàkke ndaw rutu kon loolu benn la ci ñaareel ba léeg-léegi daana bëgg a leeral ci boppam loo xam ne lu munte ñàkk a leer la ngir dimbale ko nit ñi waaye ba tey day jàngalu ba noppi doog koo génne ñu gàttal ko rek am na yoon woo xam ne dafa woo sëñ Ibra Fall boobu moom nga xam ne moo daa jiite njàng mi ne ko jàngal xasida ak mina lawhil mahfuz mu jàng ko bàggal sëñ bi ne waa koy dama leen a bëgg a leeral sama liggéey bi ni ma def ba saa borom nangul ma ko nangul ma lépp daane nit saa yu jëfee jëf jëmale ci boromam bala ko boromam a nangu dafay woo ñeenti noon yi séq nit ñu di leen tënk ci nashadu seytaane addina bànneex ak bakkan ñi ngi nii ngemb la ngay kenn ñuy mbooloo te yow yëgu la say noona ngi yaa ngi boo kër-këree ba ñu daw loo mën di fàggu lu rëy mu jàppandi la koo xam ne dàqagul yi noonam du jot mébétam ak dëgg ngi saafaraa ngi mos ko ndax wéru la bu ko defee nee na bu woowee ñeenti noonu yi bañ ñëw mu ne leen lii sama jaam bi tudd diw moo ko jëf nee na maa tax mu jëf ko waaye nag bala ma koo nangul yéen seet leen ba xam am ngeen ci dara bu ngeen ci lu ngeen ci am ngeen jël ko bakkan ñëw xool bu fekkee waa ji bakkanam mënoon na ko ci dara mu jël wàll woowa seytaane ñëw xool bu fekkee mën na ko ci dara mu jël addina ñëw xool bu fekkee bëgg addinaa ngi waan ci xolam wala dara mu jël kii bànneex ba tey def noonu bu noppee nag suñ borom danaan ko man aw des moom du ma ko jël delloo ko sëñ bi nag ne bi ñii ñëwee ñeenti noonu yi ñëwee dañoo xool ba sonn gisuñu ci dara luñ moom mu nangul ma lépp waaw min asasin li masasin taqabbala wa bi siraatihi kafa nis subula lépp la ko yàlla nangul lépp ay faj lépp léegi nag sëñ bëgg ñoo jariñ ci loolu moo tax mu puus ñu jëme ñu fa ma sëñ maa nettali ne am na ci naare gànnaar yi koo xam ne bi mu jógee màkk ñëw sëñ bi di nuyoo sëñ bég lool naan ko ana barab yu tedd ya ana sama sang ba ana nangam di wax mu yàgg naar bi it xëy na boobu bëgg naa gësam sëñ bi moom it mu ne ko ah fii dara néew fi lépp nga foofu sëñ bi daal di mel ne ku tàng ne nañ ma wool jàngkat yi ñu ñëw bu ñëwee mu jàngaloo leen xasida ak wazkurullaha fi ayamin maadudaat biñ jàngee ba si daxatukal yawma fil ayami murtajiyan sawaaba man xajja bayta rasiqillaahi mu ne taxaw nañ ko baamu ñu baamu ko mu ne bayit woowu de sama borom may na ma ci ku ko wax aw yoon rek am ci yool boobu bii boo xam ne nangul nañ la ko laa wax
nga xam ne loolu ba tey day dugg ci li ma waxoon sànq ne jàng jëmmi jàng xasida fu ñu ko defee fu ne daana gësamu moom sëñ bi waaw te njëriñu àdduna ak alaxira yëpp yàlla teg na ko ci loxoom sëñ bi nag bëgg ñoo dimbali moo tax mu wooñu ci bisub xasida bii rikk waaye nañu fexe ba lii tax bëgg-bëggam boobu mën a am ci nun lay dese mooy ci ñun suñu bopp ñoo war a ànd ak yar ànd ak teewlu ànd ak melokaanoo noo xam ne danañ neex a dimbali daa am ku sëñ masa wax ne ko lakk xol mooy lan lakk xol mu ne ko ah loolu de wala fi dañ koy wax ci loo xam ne da nga ko bëgg ba daanaka mën nga ne moom rek nga bëgg daanaka da nga naan lii daal mooy sama lakk xol mu ne ko waaw ndaxam ñun de bu fekkee am nañ ko mooy gis nit muy waaxoo ko daw jëm ci loo xam ne sawara mën na ko caa fekk tàbbi sawara mën na ko caa fekk ñu bëgg mu dëpp ba nag mu lànk waaw mel ne na nag sëñ bi ñun ñëpp dañoo góorgóorlu jëmee ñu ci sëñ Tuubaa waaye nag ñàkk dëppook sart yu ñu tegal ak worma ji ak yar bi ak teewlu gi ni nga ko waxee sànq mooy mu góorgóorlu ñu jëmee ñu fa ba noppi ñuy lànk ka naan ko duniyeeg fii la ñu war a jaar ak faa la ñu war a jaar loolu lépp suñ lor lay doonaat kon maa ngi woo ñëpp ci ñu gën a góorgóorlu ci xam li ñu sëñ bi bëggal xam fi mu ñu jëmee te nangu koo topp ci loolu it li nga wax sànq isrif bi jaahil muntaxaa lil umma moom sëñ Tuubaa da koo liggéeyloo ci li nga xam ne munta ñàkk ci nun te mooy ñun ñëpp ñu dellu ci sëñ Tuubaa ndax fi ne nii gis nga ñi jiitu xeet yi jiitu yépp ñi ci yàlla alag ñëpp lim leen alage du weddi ko moom képp moom nga xam ne bu dee jëmmam moom mën naa muñ lépp waaye weddi waayam la munta muñ noonu nga xam ne weddi waayam la munta muñ nag noonu lay bégee itam doyloo cër ba mu la jox te yem ca waaw doyloo cër ba mu la jox te yem ca noonu la koy bégee noonu lay gën a gaawee ci moom itam dafa am ko mas a jébbalu ci sëñ bi ba noppi ne ko man de Mbàkke damaa bëggoon a laaj mu ne ko dana tax a xam bismillah mu ne ko damaa gis ne li yàlla bëgg bari na lool te mënumaa def lépp ma bëgg a xam li muy bëgg li muy bari lu mu ci gën a bëgg li muy bañit bari na mënumaa bàyyi lépp ma bëgg a xam li muy bañ li muy bari lu mu ci gën a bañ ma xam ko ba man koo moytu sëñ bi ne ko laaj nga lu mat a laaj suñu borom de li muy bëgg li muy bari lim ci gën a bëgg mooy joxe aw ñam li muy bañit li muy bari lim ci gën a bañ mooy fekk kum nangul nga gàntul ko ci loolu yi nag la ñu sëñ bi woo wéral cër bi ñu yàlla jox ci sëñ Tuubaa ñu teekoog suñ fukki loxo te bañ koo yemaleeg dara jëmmi xasida it day jëmmal sëñ Tuubaa ci boppam waaw ndax bu ñu waxee ne alxuraan du luñ bind xayru maxlooxin lim jugee ci yàllaa tax dañ koy boole ci yàlla rek xasida yi noonu lay demee ci sëñ Tuubaa ñooy sëñ Tuubaa sëñ bi wax na ko ba tàyyi ginnaaw nag ñooy sëñ Tuubaa buñ la wooyee ci bisub xasida bu fekkoon da ngaa dégg ne sëñ Tuubaa ngi barab sàngam nga war koo seeti lépp looy bañ boo demee mu gis ko ci yow da nga koy bàyyi fa nga jóge lépp loo bëgg it boo ñëwee mu ràññeeku ci yow faaw nga kaalawoo ko doog a dikk waaw bu ko defee nag noonee rek la sëñ bëgg ñëpp waajtaay wóor ñëw loolu suñu Yuusu wax li wër jumaa ji moom weñu naaw sax war nañ koo mën a dégg ngir teewlu ga ñuy teewlu waaw ñëpp maa si jëm ci yàlla ndax xasida yi lépp ak jàmm yàlla wa sal xuruuf yi kullaha ibada la wax lépp ak jàmm yàlla la ak jàmm yàlla nag li nga ko waxee sànq ay teggin rek moo cay tax a jëriñu yàlla nañ ci yàlla boole dimbali ñu ñëpp asalaamaaleykum wa rahmatullah